waaw salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum ñëpp waaw MC ngi nii waaw di leen nuyu di leen sant di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar bu baax a baax a baax a baax ànd ak nag waa syndicalisme waaw nag sama invité ngi nii muy Serigne Madicke Seck Serigne Madicke Seck ci loo nekk. alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax a baax. mbaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax a baax macha allah. waaw man maa la woowoon invité la. fii ndax syndicalisme képp kuy ñaxtu wala nga am looy ligganti. wala nga am loo xamante ni tey jii dalay jaaxal ñun nga koy wax maa koy génne man. léegi nag ñu dégg ni Thiénaba gàmmu gee ngi ñëw waaye ndox amu fa. ndox amu fa. macha allah waaw léegi nag li doxul Thiénaba ndox rek mën na faa bañ a am mais am na leneen ak leneen peut-être amu fa. léegi nag ñu bëggoon yow tey jii li fa amul yëpp buñ ko xamee moo ñu gënal. waaw. macha allah ci question bi laaj nga question bu am solo. mi loo xamante ni yaakaar naa ñi koy dégg di seetaan te dëkk Thiénaba sax dinañ sawar ñëw toog yow fii tontu la ci loolu ndax yaakaar naa ni bu yàggul dara rek. ku seetaan image yi ci réseaux sociaux yi daanaka tas na. ñuy ñaxtu lu jëm ci wàllum ndox. nga xamante ni bii mooy suñu dund. dëgg la. nga xam ni am na yenn philosophie yoo xamante ni bi sax dañuy doomu aadama ñu ngi ko bindee ci ndox. kon yaakaar naa ndox mënta ñàkk. ci dund ci suñu société bi. fi ñu toll surtout période bi nga xamante ni bii moom la ñu nekk muy période gàmm. ndax ku ñi Thiénaba it xamee leen gàmm. waaw te xam ni seen lépp ci gàmm lañ koy programmer. kon yaakaar naa bis bu toll noonu. fu ne doomu aadama di fa jóge. nga xamante ni bii ay junni nit ñooy jóge dëkk ak dëkk ñëw. kon yaakaar naa dëkk bu toll noonu. ci gàmm wërta manqué ndox. du yoon. waaw loolu ñu ngi koy naqarlu bu baax. waaye di si sàkku it ndimbal ci ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk ci lu jëm ci wàllum ndox mi. ñu dimbali ñu balaa gàmm. lépp loo xamante ni bi am ndox la yàlla defal ñu si tawfeex macha allah. amiin yàlla ko yàlla def. ndax xam naa ne lu toll ni Thiénaba. gàmm. amagul ndox ba tey. loolu sëñ Madicke. loolu moom mais def ngeen ci ay jéego wala. waaw alhamdulilah fan yële paase nag. xam nga jéego moom mënta weesu wax sa soxla. ndax état ku ne xam na ni muy doxee. ndax dañuy wax ni képp koo xamante ni bi ci yéen gis naa lu ko naqari. man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadi loolu la xadis bi waxoon. képp koo xam ne gis na lu ko naqari fal yugayyirhu bi yadi naka soppi ci loxoom. dëgg la dindi ko loolu nag am na ñu ko yàlla cërale muy lu jëm ci wàllu état. fa in lam yastati nee na su ko mënta dindi ci loxoom. fa bi lisaanihi naka dindi ci làmmiñam maanaam bul den ci di ko naqarlu ngay wax. mbaa yeneen ak yeneen. fa in lam yastati fa bi qalbihi su fekkee ni mënoo koo dindi sa loxo. mënoo koo wax ci sa gémmiñ. bu boobaa na nga ko naqarlu ci sa xol. dëgg la ku ne xam ne am na loola naqari. dëgg la waaye lu jëm ci wàllu jëf muy dindi ko ci sa loxo dindi ko lépp deñ loolu yaakaar naa yàlla mi ngi ko cërale état nga xam ni moo man loolu nga xam ni tey jii su ko sooboon lépp mu sotti mu daal di sotti. ak ay dëgg. waaye li jëm ci wàllu wax ñun yàlla dénk nañu mën nañoo wax. loolu lañ ci mën nañoo wax mën nañoo naqarlu macha allah loolu lañ ci yàlla cërale. ñoom ñoo ci war a jàpp nag. waaw kon nag. ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni bi mën nañ koo dindi ci seen loxo nga xam ni dañuy dem rek. ni na deñ mu daal di deñ doonte yombul ndax yàlla suñu borom sax ba mu nee na nekk. moom li mu bëgg lépp sax jaam yi nanguluñ ko ko. dëgg la. yàlla suñu borom ci boppam. ñëpp nanguluñ ko ko. kon yaakaar naa mbir mu ne rek dafa am yoon. ñu ngi ñaan yàlla yoon wi nga xamante ni bi ci lañ nekk bëgg mu saafaraw. waaw. yàlla def ci tawféex balaa gàmm. te incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar ndax ñu ngi ciy def ay jéego. d'accord sëñ Madicke Seck. ñu ngi lay sant di la gërëm. macha allah waa syndicalisme nag. dinañ ñëw ànd ak yow ci gàmmu gi. incha allah ànd ak yow bu baax a baax lépp lu fay xew. incha allahu rabbi. waa syndicalisme ngi seen si biir. incha allah rabbi jërëjëf. ñu ngi santaat bu baax. sama waa ji sama xarit. moom ñëpp dégg nañ ko ku ko xam ku MC rek sa xel day dem ci sëñ Madicke Seck Alpha muy sama waay. waaye di waaye joo xamante ni bii islaam waayu diine moo tax ñu ànd ndax jamono moo toll foo xamante ni nit ñi moom. da ngay ànd ak ñoom ci kamaatara li nga gis ci ñoom rek.
ndax am na tey noo xam ne soo ko meloon man am naa fayday téye sama bopp. dëgg la ndaxte it dama am ay nit ñoo xamante ni bii. li ngay wax ci média bëriwul sax. waaw jeex na mi ngoog. li ngay wax ci média bëriwul waaw kay jeex na yaakaar naa yàgg nga maa wax nangam sëñ Madické ñëwal. ñu def émission waaye rek maa la nangam kon loolu su ma toogee fii sa jëmm ji moo tax. waaye tamit incha allah di la wax ni comme la ma la daan wax rek dina gën a baax. incha allah waaye dina gën a sotti bu soobee yàlla. incha allah yàlla dina la sàmm. xam nga tey jii lu toll ni Thiénaba. ñàkk ndox. tey jii ma nekk ci benn presse boo xamante ni muy syndicalisme. ñi nga xam ni lépp leen naqari. ak leen metti ci askan wi dañ koy génne. macha allah gisoo damaa feebar nag. waaw boo déggee ni may wax sax xam dama feebar. est-ce que mais lii mënuma ko bañ a def. macha allah kon tey jii lu toll Thiénaba. dañ koo war a wax. macha allah waaw dañ koo war a wax. bu ko defee waa Thiénaba nag bu beneen yoonee. bu leen waree indil ndox ñu indi leen ndox à temps. parce que démb bi ma fay dugg maa ngi fa fekk waa Sénélec. ñuy installé ñu ngi ci wàccaay gàmm. waa Sénélec ñoo ngi installé. waaw ok ñuy def lu rafet. ñu ngi ci wàccaay gàmm. kon sant la gërëm la macha allah ba xam naa ba beneen yoon rek. incha allah jërëjëf. di sant it di la santaat di sant suñu mbokk mi nga xam moo ñuy jël. ci bërëbaas di ñaan yàlla. jinne fi mu bëgg sitam bi àgg fa yàlla na dem ba nekk télé boo xam ne international lay yàlla sa borom suturaal ko si loolu ndaxte kat ñun am na loo xamante ni bi bu ñu ko yàlla cëralee muy lu jëm ci wàll ñaan yàlla nangu du suñu jëmm ji waaye ñu ngi ko dondee ci suñuy maam nga xamante ni bi macha allah mën nañ ne allahuma boo wax rek bala ngaa daaneel yàlla faj aajo jooju dëgg la loolu maanaam bu doon suñu cër bu ñu liggéeyal suñu borom la ndax liggéeyaluñu yàlla lu tax ñu koy ñaan mu ñuy nangu waaye nag jàmm bu ne day sabablu dëgg la li nga xamante ni bi moom la yàlla def ci ñun nga xam ne lu ñu ñaan yàlla nangu ko ñaan gi nga xamante ni bi moom la ñaanal suñu mbokk mi yàlla na ci yàlla boole amiin yaa rabbal amiin yàlla na nekk daal télé boo xamante ni bi amiin da ngay zappi sa télé rek daal di yem ci télé boobu amiin yaa rabbal su ko defee ñaan diw télém bi kon yes na fii amiin te nag yàlla mën na lu ne ndax moo ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen la in shakartum la azidannakum sant leen ma yokku leen wallaahi waaye nag wala in kafartum inna azabi la shadid yàlla moom ay mbiram ni ñaan leen ma may leen soo leen ma weddee nag sama mbugal wàcc si yéen kon yàlla am na lépp nañ ko ñaan akay dëgg yàlla sa borom taxawu gën a faj aajo yëpp amiin incha allah bég nañ ci teewaay amiin sëñ Madické bala ngaa daaneel dafa am lu ndaw lu may laaj ñu tëjee ko mais sëñ Madické ak xalif généralu Thiénaba lu ñu bokk waaw xam nga Thiénaba Seck la sant waaw Thiénaba Seck nga sant Seck ma sant Seck waaw xalifa bi di maam ci man sama maam la boo xamante ni bi sama maam direct la maam waaw sama maam la di sama rakku maam Thiénaba dafay ñetti kër waaw ndax maam Ahmad Ndaak mi nga xam ne moo sanc Thiénaba à 1882 waaw ñetti doomi góor yi la ko yàlla cére la woon muy maam Momar Talla Seck waaw mooy taawam waaw moom moo jur xalifa bii fi nekk ak maam Ibra Penda Seck ak Tafsir Madické Seck kooku mooy sama turandoo kon yaakaar naa ci ñetti doomam yooyu ci la xalifa bi juddoo nga xam ab taawam moo ko jur macha allah kon yaakaar naa benn Seck gi la benn man sama maam moo doon 5e xalif général bu Thiénaba Serigne Ousseynou Khoudia Seck jumaay Thiénaba ji moom moo ko yokkaatoon dëgg la ca jamono jooju amoon na ay kër Dakaaru yëpp la jaay yokkee ko jumaay Thiénaba macha allah moo tax tey ay sëtam yàlla mi ngi leen di suturaal ci tedd amuñ fenn foo xam ñu ngi fay dem di fa sonn macha allah kon loolu mooy laaj bi nga xamante ni sant yàlla xalifa bi daal sama maam la sant yàlla waaw sama maam la kon sëñ Madické waaw ba beneen yoon rek kon incha allah jërëjëf yàlla def jàmm lépp syndicalisme lay xew nag ak MC rek tout est possible macha allah